بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم wata Maodo boo masaan ni loolu yàlla du ko seetaan mu ni la seetaan na lu ko yées waaw te looluy dëgg seetaan na lu ko yées pour wax la ni kenn amul barke ni ko bàyyil sa principe kenn amu ko ma nga ca nag moog yonent bi muy metti rek di metti tabarkalla waaye di am njëriñ ndax fii dëkkunu fi dañu fi indi rek pour yarnu waaw dañu fi indi rek pour yarnu waaye indi wuñu fi pour ñu dëkk fi fa nu jóge lañu dëkk boo gisee mag ni pat te xamul li tax mu ni pat yëgul ni ruuxam moo koy fàttali fa mu jóge bu fekkoon jàmm rek lañu bëgg foofu duñ fa jóge di ñëw fii ndax fii amul jàmm bu ko defee nag nga takku nee ñu kaala xam nga kaala ci objet yi xëy bu moom la bokk kaala bañ ko yebalee ni ko demal dimbali nit mu ni fan laay nekk ci moom ñu ni ko ci ndiggam demal takku ca ndiggam xam nga ni kooku liggéeyloo nañu ko de waaye bi mu ñëwee ba ci yoon wi Iblis a ko dogale ni ko ki la ko wax dafa juum ca boppam ngay tegu bu ko defee rekk daraja dal di dikk te daraja bu dikkee nit ko dootul def dara ba tax na foofu lañu toll crise yi ci àdduna bi dafa bare tabarkalla te kenn mënul am fitu def ko faas lu dul danga dimbali ko yonent bi mu dimbali ko yàlla lu nekk daj na ko baat yi ci alquran yépp mu di ko joxe nu di ko jariñoo waaye baat bu ci dem ba yàqkat yàq ko mag ñi dañ koy xam moo tax dootuñu tudd baat ba waaw moo tax dootuñu tudd baat ba daan naa dégg Alaaji Chanjaay Mabey di wax ni te booba moo may jàngal alquran mu ni nit bu mokkalee alquran nee na buñ koy yor ci bàmmeel feet bu rëy la ma ni ko man nag lenn ma jaaxal damay faral di gaaw a fàtte mu ni ma ñëppay gaaw a fàtte waaye boo fàttee jàngaatal waaw boo fàttee rekk jàngaatal mu mel na li yonent bi wax ni alquran nee na moo kéwél gu ñu jam te dooleem jeexul ne benn lañu xam nga kéwél boo ko jamee te mu dese doole fokk mu fëx alquran it boo ko mokkalee fokk boo toogee tuuti jànguloo ko mu daldi fëtt yàlla xam na ko boo ko defee rekk ngay jàngaat di jàngaat ñu naan mu yéen moom li muy wax ci guddi lan la fekk da nga fëttale waaw da nga fëttale di jàngaat walla boog bi gën a jafe man te gën ma fitnaal mooy runge waaw xaw ma baatu runge moom defe naa jàngkat daara yi ñoom xam nañ ko damay faral di dal bu metti
ba benn bés ma ni waaw te ñu seetal ma kaang mu nga xam ni mën na wàññi ndax kaang yi dañuy tagg aay yi moo tax duñu runge waaw ma ni nañ ma seetal kaang bu nga xam ni dana ma dimbale ci côté boobu ndax dama amoon sëriñam ku jéggi dayo ñu di ko wax Ousseynou Sall ca Saalum waaw tabarkalla ku ko gën a man alquran amul soxnaa sukkan ku bare woon yitte la mu woolu ko mu ñëw mu ni ko dimbaleel xale yi moom nag wàllu googu def ca am may waaw waaye rekk ba mu fa jógee rekk gannaaw ga runge yi daldi dellu seeti ngay runge rekk di runge rekk di runge rekk ba mujj ma ni danaa jóg ndax Ousseynou dafa gaañu danaa jóg làmb Saalum ba xam am na ku mën a dimbale nit ci runge bi ma ko xalaatee rekk ma génn dem dellu si gis walis bu ndaw buy tege ma ni ko moom valise bi ñu waa sa benn mbokk boo xam ni njaboot la ci Cheikh El Hadji Ibrahima Niass moo la ko jox ma ubbi ko rekk muy kaamil bu nga xam ni li ma doon wut yépp a nga ci tabarkalla pour wax la ni alquran moom lañu mën a jàpp bu jamono dee yàqu ñuy am yu ñu ci jële waaye du tax nu soppi jamono mukk du tax nu soppi jamono dañu ciy dimbali ko rekk mel ni aspirine walla Nivaquine waaw waaye du tax nu mën a soppi jamono waaye lu am solo la ci côté boobu temps yii yépp nu ngi ci di ko seet waaye nu gis ne rekk jamono ndeke kenn mënu ko soppi fu mu jëm rekk borom bi moo ko fa jëmloo ko defee ngay dimbali ko alquran di am rekk nooy naxante loolu moom la yonent bi bàyyi fii moom nag dafa bokk ci silkul ambiya xam nga yonent yee ko jiitu dox lañu war a dox mu ñëw donn lépp waaye yi mu donn yéppit yàlla moo ko ciy tette ndànk mu dinu ci tette moom itam ndànk waaye rekk taxul yàlla bàyyi la mu moom waaw daan na dem jaaxle te làmmiñam du wax nag conscience am mooy wax te borom bi comme dafay enregistrer conscience lu conscience am wax rekk yàlla daf koy xam dal di koy tontu moom ci làmmiñ waaw won ko ni ko rekk loolu nga bëgg mënul nekk waaw walla mu ni ko loolu nga bëgg nanu ko seet walla mu ni ko loolu nga bëgg nan ci def ñaan waaw ñett yooyu la bi mu ko waxee ni ko damay tànn waaw man minorité de qualité rekk doy na ma mu ni ko kon nooy def majorité bi mu ni ko dama leen di parquer waaw dama leen di parquer fii samuumin wa hamiim wa dhillin min yahmuum xam nga loolu yonent bi du ko mën a muñ
ndax ku bare yërmande la te ku bare lu muy ñëwanti nit la su ko yàlla waxee ni ko nit ñi ci ëpp dama leen di parqué daf koy metti waaye amu ca pexe ni ko foo leen di parqué mu ni ko fii samuumin wa hamim wa dhillin min yahmum wax nañ ni yaxmum garab la bu nga xam ni xob ya dafay génne gaz toxique pour asphyxier ñañu fa parqué xam nga loolu soxar lay niru wante du soxar principe la tabarkalla kon yal na nu yàlla boole ca minorité de qualité ba yal na nu ca yàlla boole waaye terewul yonent bi di sonn rek pour rek majorité bi wàññiku boog ñu tànn ci as lëf ndax metti na nag waaw fi samuumin wa hamim wa dhillin min yahmum yaxmum di garab bu nga xam ne xob yi dafay génne gaz toxique di asphyxier nit ñi te du détruire environnement moo tax tubaab yi ñaari guerre yi ñu def te bu ñu reyee nit détruire environnement ñu ni nañu essayer luy rey nit te du détruire environnement moo tax foofu lañ ko royee moom la ñuy tudde xawma bombe à neutron xawma nga xam ni léegi ku ñuy xareel mën nañ la rey te duñu toj sa kër bu ñu la reyee ba noppi donn kër ga ma ni benn la di waaye rekk yonent bi affaire ba metti ko lool conscience am di laajte rekk borom bi ni ko fi may parqué nit ñi man mi xam lu baax su ma la waxee ni baaxul nanga ko nangu fa ma leen di parqué baaxul ci biir baaxul ci biti la baridin wala karim fa ma leen di parqué baaxul ci biir baaxul ci biti la baridin wala karim ndax innahum kaanu qabla dalik mutrafin yàlla ni ko mooy ñi daan ngand lu ci kaw suuf di ngand lu ni dañu am judd ana judd ba di ngand lu ni dañu am pouvoir ana pouvoir ba di ngand lu ni dañu am xaalis ana xaalis ba di ngand lu ni ku ñu dóor nga xalango ana doole ja bu ko defee yonent bi jaaxle xamatul lu muy wax innahum kaanu qabla dhalik mutrafin waaye nag itam rek am lu ko yitteel mbaa jigéen ñi duñu ca bokk mu ni ko duñ ca man ñàkk bokk nag ndax képp ku tëxët ñaare la tëxët loo jeykat walla jigéen xanaa li ñuy tudde parité dikk na bopp waaw waaye rekk mu xaw ñëwent moo tax mu wax ci xadis lu bokkul ak alquran mu wax ni fa ñuy parqué nit ña daal la ma fa gis mooy borom dara ji yi woon ci àdduna fa ëpp ak jigéen ñi kon nag nanu sàkk pexe waaye pexe mi yàlla ko mën a sàkk mu jógee rek ni ko wasalli alayhim inna salawatika sakanun lahum waaw bu jógee rek ni ko ñaanal leen xëy na boo leen ñaanalee dana am jamono ñu dal ndax yàlla ku dalul du la tànn waaw yàlla ku dalul du la tànn rëjëx mu bàyyi la fa